ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant borom bi ci xéewal yi nga xam ne defal na ko jullit ñi te xéewal yooyu mu bokk ci weeru màgg yi ñu ne ci weeru koor tey ñuy fàttali loo xam ne lu am solo la maanaam jullit bu ne war na fa bàyyi xel comme niñ koy defee ci guddi yi nga xam ne ñu ngi koy romb loolu bi nga waxee mooy ñu ngi ci weeru koor mën nañoo wax ne ñaar fukki njëkk yëpp jeex na mu des fukk yi nga xam ne moom la ñu tuddee al asra awaaxir ci weeru koor mooy fukki yu mujj yi nga xam ne buñ doon wax ne weeru koor lu gën ci weeru koor mooy fukki yi nii nga xam ne ci lañ dugg li tax ñi fàttali jullit bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa nekkoon koo xam ne kon moom lañ wax ne nañu roy ci moom bu fukki yi duggee dafa amoon beneen système boo xam ne da koy jël ci weeru koor bi ndax nettali nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor nu mu doon def mooy lan daan na xool bëccëg gi guddi gi dana ko naafile waaye daan na noppalu ko si guddi gi waaye bu fukki yi duggee dafay amaat beneen système boo xam ne da koy changé si wàllu dundam ci biir weeru koor mooy lan mooy ne da doon yokk lu mu doon góorgóorlu wulis li nga xam ne daan naka def ci ñaar fukki yi nga xam ne moo mujj bon bu ñu waxee fukki mujj yi lan moo tax ndax nga ne li nga xam ne moo fa dajewoo am ko ñu bëgg jullit bu ne jéem kaa wut am ko loolu bi nga waxee bu ci njëkk mooy fukki yi nii ci lañ wàccee alquranul karim bu ñu waxee nag ci lañ wàccee alquranul karim mooy ne ci lañ wàccee système bi nga xam ne moom mooy orienté jullit bi pour mu am dund gu baax ndax alquranul karim amul dara loo xam ne jullit bi da koy soxla ci wàllu àddinam wàllu àllaaxiraam lu ne yàlla war na ko moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan maanaam weeru koor ci lañ wàccee alquran waaye la moo tax ñu wàccee alquran mu ne dafa ñëw nekk njub ñeel nit ñëpp maanaam ngay jullit ngay beneen diine alquran njub la ci yow maanaam bu fekkee ne topp nga ko moo tax ñu gis ne saxaaba yi nga xam ne dañoo bëggoon seen dund baax seen alaxira baax ñoom seen dund lépp dañ ko doon def ci alquran moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci lu mu doon gën a def effort ci fukki yi nii mooy da doon bàyyi alquran xel maanaam bu fekkoon da ngay jàng benn yoon da koy gën a yokk moo tax mu wax ne jibril alayhi salaam daan na ko dikkal ci fukki yu mujj yi ñoom ñaar ñuy jàng alquran di ko def ay yoon kon loolu noonu li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko leen def ngir mën a jàngat alquran lépp ak te yi nga xam ne mu ngi ci alquran te yàlla digal ko jullit ñi yonent bi mën kaa jëlsiwaat ñu mën kaa jëfee tere yi nga xam ne yàlla def na ko ci alquran yonent bi mën kaa jëlaat jàngalaat ko jullit ñi ñu mën kaa bàyyi jikko yi nga xam ne ñëw na ci alquran ñu mën kaa jàngaat mën kaa jikkowoo ngir ñu mën a am texe ci àddina bi am texe àllaaxira mu bokk ci li nga xam ne moom la fukki yi ràññee ko ba nga xam ne borom xam-xam yëpp bu fukki yi jotee noonu lañ ci doon sonnee ba ci si mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yàlla na leen yàlla yërëm ñoom ñëpp noonu lañ doon sonnee ci fukki yi nii bokk na ci li nga xam ne nettali nañ ko mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la doon i'tikaaf bu ñu waxee i'tikaaf mooy lan mooy da doon bàyyi këram dem si jumaa ji nekk fa di dundal bëccëg bii ci koor bu guddi gi jotee mu dundal ko ci jaamu yàlla di julli ak i naafila di jàng alquran di tasbih di istighfar ba nga xam ne daanaka mën nañu wax ne guddi gi yëpp mooy daanu noppalu ci fukki yi nii lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon sonal boppam ci jaamu yàlla yu bëri yooyu noonu te daanu ko def ci yi nga xam ne mooy fukki yi njëkk yeeg yu digg yi ndaxte fukki yi nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci la laylatul qadri ne bu ñu waxee laylatul qadri loolu moo tax weeru koor doyo bu mu am yëpp mu am ndax benn guddi la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ci jaamoo yàlla ñu nangu ko mu ngi mel ni koo xam ne jaamu ne yàlla ñu toll ci 80 ans wala lu ko ëpp fekkewul laylatul qadri
loolu yëpp mu am ci ay tiyaaba yow boo ko jaamoo yàlla ci guddi googu noonu ñu nangu ko yàlla dina la ko jox si ay tiyaaba kon dafa nekk guddi gu màgg goo xam ne jullit bu ne war nga kaa fuuglu noo koy fuugloo nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko nee na laylatul xadri de wanoon nañ ko ba mu xam ban bis la waaye dakaa mujj fàtte waaye lu muy digal saxaaba yi mooy lan mu ne xool leen ko ci fukk yu mujj yi yan ci fukk yu mujj yi mu ne xool leen ko ci guddi yi nga xam ne dafa tóol maanaam bi jàppee guddi yu tóol yi mooy lan mooy guddi yi nga xam ne boo koy compter numéro bu ngay jël dafay tóol mu ne xool leen ko ci guddi yooyu ndax ci la laylatul xadri ne amaan na nga jaamu ci yàlla yàlla nangul la ko baal la sa bakkaar yëpp nga defoon nga dem aljana te dafa bokk ci li nga xam ne fukki yi nii da koy ràññoo ko mooy ne yàlla weeru koor wi saa yu jant sooyee dafa am ñi muy goreel ci safara waaye bu fukki yi ñëwee lim bu mu doon goreel ci safara da koy yokk maanaam da koy yokk ay yoon kon ngëneel yu bëri yooyu yëpp nga xam ne fukki yi da kaa dajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nu mu mënta toll nga xam ne yàlla nee na ko yow jéggal nañ la sa bakkaar yëpp ba muy julli ba tànkam yi di sadat wala di néewi yaa Aysa naan ko yow kanaa jéggaluñ la sa bakkaar yëpp lan la ko wax afala akunu abdan shakuran man ndax yow yaa Aysa man ndax man bokk ma ci jaam yi nga xam ne dañuy sant yàlla maanaam yàlla bu leen joxee dañ koy sant ngir yàlla dolli leen kooku nga xam ne amul benn bakkaar kooku nga xam ne maqaama bu mu toll kenn xamu ko ku dul boromam moom moo doon góorgóorlu ci fukki yu mujj yi xamaa baalu kon jullit bu mel ni man nga xam ne ci ay bakkaar nga dëkk yaa ngi dëkk ci ay jafe-jafe yaa ngi dëkk ci ay tolof-tolof yaa ngi dund ci ay coono yonent bi nag ne la fukki yi moom amul loo ciy ñaan lu dul ne yàlla dina ko nangu maanaam fukki la yoo xam ne dañ ciy nangu ñaan fukki la yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala da ciy goreel ay jaamam fukki la yoo xam ne guddi gu am solo fu ci di benn guddi mii laylatul xadri kon loolu buñ la ko waxee dina ko fàttali mooy ku nekk gën a takkaaw nga gën a takkaayu la nga doon góorgóorlu ci weeru koor bi yëpp nga bañ mu yàqu mooy lan nga bañ a deltu gannaaw def nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def boo mënee dem si jumaa ja di fa nekk jaamu yàlla def ko moo gën ndax loolu mooy li nga xam ne moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si fukki yi ba nga xam ne sahaaba yëpp dañ ko si doon roy ba ci jigéen ñan mooy soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jël nañ ci ñaari soxnaam nee nañ yonent bi bu duggee i'tikaaf ñoom tamit dañuy takkaayu dem fekk ko sa jumaa ji waaye biñ fa demee liñ fay def dañuy jéem a xool lan lay yonent bi di jaamoo yàlla ñun tamit ñu jaamoo ko yàlla loolu moo tax ñu ne bokkoon na ci li nga xam ne yonent bi daan na ko farlu mooy daanu bàyyi kenn ci këram nga mën a taxawee jaamu yàlla boo mën a taxawee lu dul ne dina lu yóbbaale dina la yee nga dem def bu dee julli bu dee toog di wax astaghfirullah bu dee toog di wax subhanallah ak jaamu yàlla boo mënta def jàng alquran dina la yóbbu pour nga def ko ci guddi yooyu noonu ndax la ca nekk ci ay tiyaabo ak la ca nekk ci ay ngëneel ak fuuglu li nga xam ne moom la ñuy wax mi laylatul qadri kon mbokk jullit yi loolu la ñuy fàttali ñun suñ bopp ak di ko fàttali jullit ñëpp ñi xam ne ñu ngi ci fukk yi nga xam ne moom moo gën ci li nga xam ne mooy weeru koor bi ndax loolu la yonent bi jàngale nee na lu gën ci mbir yi mooy lu mujj ajuma lu ci gën mooy waxtu yu mujj ci ajuma boo xoolee semaine bi bis bu ci gën mooy bis bu mujj ci semaine bi mooy ajuma nga xam ne ci lañ ne kon weeru koor lu gën ci weeru koor mooy fukki yi mujj yi nga xam ne moom lañ dugg nii comme ni nga ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na gën a yokk góorgóorlam daan na gën a bàyyi xel fameem daan na gën a bàyyi xel moom tamit si boppam pour lan ñu dundal guddi googu noonu ngir mën a jot lu ngand loolu lu foor loolu ci yàlla nga xam ne yàlla nee na laylatul qadri xayrun min alfi shahrin moo gën junnee weer benn guddi gën ay junnee weer ci jaamu yàlla kon loolu jaam bu ne bu la ko yàlla dimbalee góorgóorlu ci ba nga xam ne amaan na yàlla boole si ñi nga xam ne taxawee nañ laylatul qadri te yéen nee na man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi képp koo xam ne góorgóorlu nga ba taxawee laylatul qadri te yaa ngi gëm yàlla di fuuglu ne yàlla dina la fay boobaa yàlla dina la jégal say bakkaar te ñun loolu lañ soxla yàlla jégal ñu suñ bakkaar bu ko defee ñu taxaw foofu ñaan yàlla gën ñoo may doole ak kattan buñ mën a taxawalee guddi sell yooyu yàlla dimbale ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jot laylatul qadri
dundal ko yàlla nangul ñu ko may ñu fekkee ko ay ati at bu ko defee ñu taxaw foofu ñaan yàlla yàlla dafa ñu déggal topp liñ ci wax bi sawaab yàlla boole ñu ko si ñun te yàlla déggal ñu ko ma dalika ala allahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh